te dafa am fu ñu jóge fu metti mënuñu ko fàtte parce que yàggul ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dal honneur la privilège la ma nekk président de la république waaye charge la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci féewaloo gu metti ba ca biir kër yi. maa ngi prêter serment le 2 avril mais dama tenir que le 28 mai que ñu respecter le calendrier des assises pour lan ñu ne président bu ñëw war na fexe ba réconcilier waat sénégalais yi ak seen justice restaurer waat la confiance du citoyen ci suñu justice bi moo waraloon premier thème bi ci suñu waxtaan yi nga xamante ne dañ ko war a wéyal ala kulli xaal ñëpp di ñu ko ñeewee ba commencé ñu cee toppandoo ñu ma ne nañ ko njëkkee ci justice moo nekkoon suñu premier chantier. joyanti yoon moo ma war te moo tax effort yi ñu ciy def yépp ñu ko ciy def. États-Unis ñaari rencontre ñooy li nga xamante ne ñoom laa jàpp ne ñoo ci gën a am solo bi ci njëkk mooy bi ma am avec chambre de commerce muy investisseurs États-Unis pour convaincre leen ñu jël seeni koom-koom ak seeni koppar ñëw dugal ko Sénégal régler fi ay problèmes créer fi ay emplois à part ñu ngi réformer ay code général loolu ñëpp am nañu ko waaye ñi ñàkk jàmm ba pare mënuñu xëy rek del amaat jàmm ci saasi te ñu wër xam nañu ko. lii nag su ma ko dee wax mën na am gars yi ne wéy am na divergence ak premier ministre non premier ministre wax na ko sama xarit la awma ak moom benn conflit dama fas yéene continuer jàpp ci li ñu fi ñuy Sénégalais yi di xool xaare muy focus ci naka la ñuy àndee saafara ci jafe-jafe Sénégal yi. Le seul combat qui vaille c'est le combat contre les difficultés que les Sénégalais endurent, que nous-mêmes endurons en tant que gouvernants, qui butons sur un héritage difficile. bu tax ñun xam nañu lu ñu war a def gis-gis gi leer na jubbu gaa ngi fi jubante gaa ngi fi jubal gaa ngi fi.